Tiwaawan ngeen def ko seen capitalu pas-pas def leen ko seen capitalu pas-pas ndax nit dafay am capitalu pas-pas Tiwaawunu fiiha al-yumnu lil mutayaamini waaw waaye lil mutayaamini lañu wax la fa yiw di bare yépp ku fa wuti yiw yaa ko yaa waaye koo xam ne musiba nga fa wutit musiba la fa toppee rek ba tax na kon nag ñu di ci gën a bàyyi xel loolu yépp dañ ko daan waxtaane ak moom mu dinu ci yee di ñu ci nampal moom ñemewul Cheikh El Hadj Malick Serigne Babacar Sy ñemewul Cheikh El Hadj Malick ñemewul ku Cheikh El Hadj Malick jur ñoom ñëpp sangam lañu te it delloo bàtt ca ndaa la dama mas dem seet ci sa mbokk El Hadj Mansour dana yàlla yokk leeram ca gannaaw timis ëmat loo laa fa àndal boobu kër gi kenn du waxante kenn yàlla atte ma dem seeti ko mu ne ma man daal dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yow ndax maag sa papa yépp dañuy dem waaw dañuy dem mu ne ma kër gi yéen a fiy des mu ne ma waaye lu metti la ngay dem doon na la sa njaboot yëngu-yëngu wallahi mu ne ma lu metti la xamuloo ni waaye mu ne ma doom maa ngi leen di digal yéen ñi ciy nekki ëllëg bu leen fexe mukk ba lëndëm dugg seen diggante mu ne ma ndax yéen a ngi ci réew moo xam ni jàppale nit ci xuloo lañu mën waaye jàppale nit ci juboo mënuñu ko waaw mu ne ma xamuloo ni bu ñu fayoon sa maam rek kenn du xuloo ci kër gi ndax sa maam famille bu ne dugg na fa defaree seen diggante waaye rek kenn fayagu ko ci nag mu ne ma fii ñu toll ba moo tax yooyu yëpp ñu di ko def ay leçon di ci bàyyi xel te xam nag ni bu ñu jàppandoo ci suñu kilifa te suñuy xol soppante yàlla mën na defar yëpp waaw na ngeen fexe daal ba yéen seeni diggante ak ñun suñuy diggante yàlla leeral ko loolu rek moo ci am solo yal na ko yàlla boole defal ndax itam xaj na ci barke yonent bi xaj na ci barke Cheikh xaj na ci barke Cheikh El Hadj Malick xaj na ci barke doomam yu tedd yi bu ko defee ñu bàyyi ci xel